وسلم على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين ورضي الله عن أصحاب رسول الله خلائق الله جلوا عن موازنة فلا تقيسن أملاك الورى بهم سرعان ما فتحوا الدنيا لملتهم وأنهلوا الناس من سلسالها السلم رضي الله عنهم وأرضاهم وعنا بهم آمين. رضي الله عن الختم التجاني سيدي ومولاي أحمد بن محمد التجاني وعن وارث سره بالاستحقاق أبي إسحاق سيدي ومولاي الحاج إبراهيم نياس. ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu àdduna bi di nuyu Afrique di nuyu Sénégal di nuyu Seedo di nuyu góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi di nuyu borom xam-xam yi fi teew di nuyu kilifa yi di jiital ci nuyoo gi Seex Mawlana Cheikh Ibrahim Niass bi Seyda Ruqiya te di ko wax ahlan wa sahlan xaw ma ndax ñun ñoo ko war a wax ahlan wala moom moo ñu war a wax ahlan ndax moo ñu moom fii kon moo ñu fi war a wax ahlan ñoo ngi nuyu Baye Boy Congaan di nuyu ki nekk ci wetam te taxawee guddi gi passé taxawaay bu rafet yàlla ko yàgg taxawee Ahmad Congaan suñu wëllëre ci yàlla di nuyu al-allaama Abou Cissé di nuyu sama wëllëre boo xam ne sonn na lool jóge Dakar léegi la yegsi dafa yegsi rek daal di jàpp rek ñu ñëw fii ndax dafa yéene woon su fekkee conférence bi nga xam ne moom lañ defoon le 10 te Baye Boy Congaan organisé ko woon mu tombé suñu wëllëre sa Thiès Abdoulaye Sall moo ngi doon def jàmm mu dem teew ko waaye mu ne ma incha allah tey dinaa ko fekkee ci 8 heures la jóge ko ci Dakar moo ngi doog a yegg si nii nekk kenn ci borom xam-xamu faydu Cheikh Ibrahim Niass ku ñuy ndamoo la ci xam-xam ku ñuy puukaroo ci xam-xam la gannaaw maa ngay doon moo ngi noonu. ñoo ngi nuyu Thierno Ismaïl nuyu Chérif Aïdara Thiapete moom tamit sama wëllëre la moo nga Thiapete jiite ko mbooloo bu rëy di yaraate ci biir tariqa bi di yaraate ci biir faydu bi kon déggee ne maa ngi ñëw fii mu bàyyi yitte bépp ñëw fan yëpp moo ngi ñun Chérif Aïdara moom ci ginnaaw di nuyu Bekkaay Koudou macha allah moom tamit dégg na jotaay bi jóge foofu jëngi ñëw fekkee ko ku sonn ci faydu bi la ku sonn ci taalibe bàyyi la yu bëri daan na réer nit ñi ci xew-xew yi ndax li ko mën a fekkee waaye te dara réeratul ngir moom moo jiite baaxaat boobu Alfayda Tijaaniya macha allah rajo la ci internet bi fu waay toll du la réer soo ko dégloo macha allah te tamit su yoree sa numéro ci WhatsApp lépp lu xew rek te duute dara alhamdulilah moo ngi fu ne loolu yëpp def ko ngir liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass moo ngi nii toog sama kanam ñoo ngi leen di sant ci kàddu yi gàtt yi waaye di nuyu ay xale yi nga xam ne waxoon naa leen te léegi seen ëllëg la dañu am mustaqbal baahir bokk na ci ki doon jàng xasida di sant Ousmane Cissé macha allah. dafa benn téere ci Barham Diop yónnee na ma ko Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop ijaazaatuhu fi diini wa tariqati wal fayda téere bu am solo liir naa ko waaye macha allah ci nekk yëpp noonu la te ràbb na ko ci arab bu rafet a rafet macha allah xale yàlla ko yàlla mag ci barke alquran dañuy wax nag tey suñu waxtaan ak ñaari woy sëy yi ñaari woy dencante moom la soppe yi tànn maa ngi leen di nuyu soppe Oustaz Ahmed Ba su ko waxee kii bu dara lu dul soppe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass waaw ñoo ngi leen di ndax liñ gis ci man su nekkoon ne man ci sama démb xëy na mbir yu jar li ndax réew ma dara waaye nag dañ daan wax soo gisee boolo yéeg ca kaw étage di baagantu xamal ne daal wéeru ci borom étage ñun tamit amuñu ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim Niass lépp lu ñu am rek waaye moo ñu ko may bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax tey ñu ñuy jëf micro ñuy wax waaye du dara kon ñoo ngi leen di nuyu di wax ne yitte yàgg na ci kaw suuf
yàlla yàgg na ci kaw suuf drapeau bi depuis jamono saaba yi drapeau yitte ak bëgg yàlla musul laal suuf waaw su jógee ci loxo kii rek dem ci kare ba yegg fi tey te jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg yàlla gis nañ ci ay misaal yoo xam ne baa dina jeex dootuñ ko gisati kon ñun ñi tey dañuy topp ñëw ne seen bëgg yàlla topp leen ci seen yitte yu ko rek di jéem a mel ni ñoom doonte mënuñoo mel ni ñoom waaye fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falah wala rawaahu ñaar yi gis nañ benn xale boo xam ne daa taxaw buntu këru baayam ne baayam du dugg ci kër gi ndax lan def na yonent yàlla Muhammad moom mooy baadoolo bi dëkkul ci dëkk bi dañ ko war a génne baat boobu métti ko mu jóge ca bañ doon def gaswatu Bani Mustaliq mu ñëw ba jiitu baayam ca kër ga taxaw ca buntu kër ga xaar baayam ñëw bëgg a dugg mu ne ko déet doo dugg ndax yàlla waxoon la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall saa buñ delloo ca dëkk ba ñi tedd ñi danañ génnee ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ñu yées ñi ñu torox ñi xam nga nag bàyyi yow yaa ngi torox yéen ci yàlla Muhammad ak ñi ànd ak moom mooy ñi tedd loolu xale def na ko ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul alquran tàgg na ko yéen ci yàlla Muhammad tàgg na ko nga yonent bi yónni ci moom ne bàyyi bàyyam gis nañ Abu Ubayda ibn Jarrah ci biir xare jàkkaarloo bàyyam ngay bàyyam dara waral ko bu bëgg yàlla ak yonent bi biir yaa ngi dox ba yegg fii alhamdulilah dañuy wax rek la ñooñu amoon ak ka leen ko doon jox moo ngi fi di musa deñ incha allah suñ góorgóorloo rek la allah axiraha atwal shimraha kon ñoo ngi leen di nuyu soppe yi di leen ñaanal yàlla na ngeen yegg fa ngeen bëgg a yegg ci dara yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax nag maanaam ci sëy la ñuy waxtaan ak ñaari way dencante yi sëy yàlla moo ko tëral ci kaw suuf mu nekk lu tedd lool lu yàlla màggal lool ba mbindeef bi yàlla gi yépp amul kenn koy gis ku génnul ci sëy koo gis rek ci sëy la ko yàlla génne su amee exception ñett lay doon moo yonent yàlla Adama alayhi salaam mi nga xam ne moo jur mbindeef bi beneen bi mooy Xawwa jabaram ñetteel bi mooy yonent yàlla Isa yonent yàlla Isa de moom génneewul ci sëy ndax yaayam Mariam musul am jëkkër yonent yàlla Adama de génneewul ci sëy ndax Adama yàlla moo ko sàkk jëlee ko ci suuf ci kun fayeeku alquran nag def na inna masala Isa inda allahi ka masali Adama xalaqahu min turab yàlla na ne misaalu Isa ca yàlla moo ngi mel ni misaalu Adama yonent yàlla Adama ñu ne misaal bi nuróo la boobu fan lañ koy fekk diggante yonent yàlla Isa ak Adama borom xam-xam bi nee nañ yàlla du wax neen su waxee rek yaani soo seetloo rek nga fekk ni yàlla wax loolu am yàlla dafa tudd Adama yonent yàlla Adama ci alquran 25 fois ñaar fukki yoon ak juróom la yàlla tudd yonent yàlla Adama ci alquran mu tudd Isa yonent yàlla Isa mu tudd ko ñaar fukki yoon ak juróom kenn ku nekk ci ñoom te Adama xam ngeen ne amul baay amul yaay yonent yàlla Isa tamit amul baay waaye am na yaay kon am nañ beneen façon nuroo ci wàllu ñàkk baay ñoom ñaar beneen bi am nañ beneen wàllu nuroo ñoom ñaar kenn ku nekk la yàlla tudd ci alxuraan ñaar fukki yoon ak juróom la waaye am nañ beneen nuroo boo xam ne moo ngi ci biir laaye bi mooy kenn ku nekk ci ñoom yàlla ne ruux la boo xam ne maa ko ëpp jëlee ko ci man ndax ba muy sàkk Adama def ne fa sawwaytuhu fa nafaxtu fiihi min ruuhi fa nafaxtu fiihi ma ëpp ci moom min ruuhi sama ruux loolu Adama la ko yonent yàlla Isa def ne fa nafaxnaa fiihi min ruuhinaa damaa ëpp sama ruux ci Mariam pour yonent yàlla Isa bi kon ñoom ñaar ñëpp dañ leen a sàkkee ci kéemtaan jëlee ko ci ruuxu gi yàlla gi ñoom ñoo nuroo foofu ngeen dafa nekk ruuxu gi yàlla beneen bi Adama dafa wàccee ci asamaan kéemtaan la xaw Isa tamit dafa wàccee ci asamaan kéemtaan dana wàcc ci asamaan Isa yonent yàlla Isa alquran nettee ne jamono dana ñëw si mujjantalu jamono dana wàcc jëlee ko ci asamaan ndax alquran moo ne wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha wa innahu Isa al ilmun mandarga la lissaati ñeel Allah
su àllaaxira demee bay waaj a ñëw yàlla dina wàccee yonent yàlla Isa yonent yàlla Isa dina fi nekk ñeent fukki at yoo xam ne dana am at yoo xam ne comme at la at yoo xam ne comme weer la at yoo xam ne comme semaine la comme noonu la ko yonent bi saa si lan nettali yonent yàlla Isa dana wàcc mu jëntalu jamono suy wàcc ci mbaggi malaaka ci laafi malaaka lay wàccee Adama dafa wàcc jëlee ko ci asamaan yonent yàlla Isa tamit dana wàcc jëlee ko ci asamaan ndax hadis bi def ne la yanzilanna Isa ibnu Maryama inda qiyaami saati wa yakunu nuzuluhu ala almanarati albayda allati bi sharqi jaami'i Dimashq wa yakunu sifatuhu marbu'u alqamati aswadu ash-sha'ri abyadu al-lawn fa idha nazala yadkhulu al-masjida wa yadkhulu alayhi al-yahud wan-nasara fayazdahimuna hunaka hatta yaqa'a ba'duhum ra'sa ba'd فيأتي مؤذن المسلمين فيقيم الصلاة وهي صلاة الفجر فيصلي عيسى مأموما مقتديا بالمهدي. يأتي صلى الله عليه وسلم يأتي على عيسى دنا واتي في مجد الجوان يأتي على عيسى بن مريم عند قيام الساعة ويكون النزول على منارة البيضاء موغي واتي تي فلاس بتدو منارة البيضاء مزور ويحدي ينسير إلى يوم منارة البيضاء دمشق تي دمشق تسير لفوق ويكون نزوله على المنارة البيضاء بشرط جامع دمشق مرادية الملون وصفته مرفوع قامة أسود الشعر أبيض اللون مريت عيسى سواتي وجدت الجمر فإذا نزل يدخل عليه اليهود والنصارى فيزدهمون هناك حتى يقع بعضهم رأس بعض مريت دادي بوخل تسي جماجي بنجير ميغريكار jiifi ak chrétien yëpp dugg fa ak jullit ñi mais hatta yaqa ba'duhum ra'sa ba'd ba nga gis kenn di joggi ci boppu keneen ka ndax ni mbooloo bi bëri su yot yàlla Isa wàccee mu jëntal jamono fa yati mu'adhdhinul muslim la kay nodd mu ne kay nodd ñëw nodd fa yuqimu salaat fa yusalli Isa julli ma'muman Isa day nekk imam wala day nekk maamum yonent bi nee na maamum lay nekk day julli ginnaaw kan muqtadiyan bil mahdi muy roy limaamul mahdi kon Isa su wàccee fii lay fekk limaamul mahdi mu julli ci ginnaaw limaamul mahdi loolu dana nekk mujjantalu jamono waaye gis nga am na lu wax loolu dañ ciy sant yàlla waaw parce que def ne Isa su wàccee dana fi fekk mbooloo boo xam ne yonent bi ko njëkk a wax sax la yanzilanna Isa ibnu Maryama inda qiyaami saa hadis la gi ma wax sànq mooy la yudrikanna al-masiihu min haadihi l-ummati aqwaaman innahum la mislukum aw xayrun minkum salaasa marrat Isa su wàccee dana fi fekk ay góor yàlla yoo xam ne dañoo nuróog yéen wala gën leen baax sax ñetti yoon dañoo nuróog yéen wala gën leen baax ñetti yoon saaba yi lay waxal baa gis ne ne ñooñu sama taalibe yi lay ndax tënk na ko ci benn mooy moom Cheikh Ibrahim ay hadis yoo xam ne yenoon ci bi moo ko wax bàyyi ñett la dene hadis yëpp tënk ko danaa si ñëw si su may jeexal samay waxtaan ndax li ma yëkkati nii mooy mbirum sëy ak ñaar mooy dencante yi dama bëgg a wax rek nuróo gi yàlla wax diggante yonent yàlla Isa ak yonent yàlla Adama Isa moo ngi noonu Adama wàcc na jëlee ko ci asamaan Isa tamit dana ñëw yàlla nee na mandarga la ñeeral la dana wàcc mu jëntalu jamono Adama moo ngi noonu amul yaay amul baay yonent yàlla Isa amul baay kéemtaan la kenn musul gis la xewoon ca kanisatu Suleymaan église Suleymaan ba Mariam ñëwee moo ngi yëkkati moo ngi téye Isa te xam nañ ne Mariam fam nekk góor musu faa yëkkati Zakariya ne maamam la mu xëy tey indi doom ñëpp yéewu ci yàlla xew-xew ba fa xewoon yem ci yàlla Isa bañ laajee Mariam yàlla def ne Mariam suñ la laajee neel joxanal doom ji dina toll lan la doom ji tontu doom ji ne indi Abdullah yem ci yàlla Adama boo ko yàlla sàkkee lan la njëkk a wax alhamdulilah la njëkk a wax dafa ci sóoli wax alhamdulilah moom yem ci yàlla Isa lan la njëkk a wax indi Abdullah kon dëkk kii moo ngi wax alhamdulilah kii ñëw di wax wala abdulillah alhamdulilah cant lillahi yàlla ko moom kii ñëw ne ak abdu jaam ci tamit lillahi yàlla ko moom kon fa aynul abdi ha wal baaqu minhu bila kayfin yuqayyidu aw kayfin fa aynul abdi abdu ayn la tàmbalee alhamdu haa la tàmbalee Cheikhaan ne fa aynul abdi gi haa moom mooy haawul hamdi wal baaqul abdi gi mii moom mooy miimul hamdi daa moom daal la rek la bila kayfin yuqayyidu aw kayfin kon kii inna masala Isa yàlla wax inna masala Isa inda Allah misaalu Isa te yàlla sa masali Adama moo ngi mel misaalu Adama wax di gàtt na lool waaye daa yor maanaa bu bëri
yàlla moo nettali loolu léegi dama ne ku yàlla sàkk ci sëy nga génne lu dul ñii ne exception bi yonent yàlla Isa yonent yàlla Adama ak soxna soosu di Hawa kooku it am na baay waaye amul yaay baayam mooy yonent yàlla Adama alayhi salaam ndax ci faaru càmmoñu yonent yàlla Adama lañ ci jëlee moom Hawa léegi yàlla dafa màggal sëy réyal ko lool ba sax yonent bi ci boppam bañ ko laajee ban jour mooy jour sëy def ko jox àjjuma nee na bésu àjjuma moo gën ci bés yi moom la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jox sëy waaye njëkk rek ñëw du moo njëkk a ñëw rek jox ko sëy waaye avant moo ñëw moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax laaj nañ ko ci hadis bu gudd dañ ko ne yonent bi loo wax ci bésu lundi loo wax ci mardi loo wax ci mercredi loo wax ci jeudi loo wax ci vendredi loo wax ci samedi loo wax ci dimanche bés bu nekk mu wax bés booba la ca xewoon ak lan ca war a def ba dañ ko njëkk a laaj loo wax ci dimanche yéen ci yàlla mu ne dimanche ne yawmu gharsin wa imaara fiihi bad'u xalqi dunya wa fiihi bunyatil janna wa ghurisat maanaam bésu dimanche su nekkee yaa ngi jëmbat dara jëmbat ko bésu dimanche bésu jëmbat la bésu tabax la sooy tàmbali sa tabax tamit tàmbali ko bésu dimanche ndax ci bésu dimanche la yàlla tàmbali woon tabax ajjana yi yàlla ko tàmbali tabax bésu dimanche maanaam la nekk ci biir ajjana ci garab yëpp yàlla ko maanaam jëmbat ci kur feeku ci bésu dimanche ñu laaj ko nag lan nga wax ci bésu leen mu ne yawmu safarin wa tijaaratin fiihi saafara nabiyullahi Shuayb fa rabiha fi tijaarati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la wax ci leen di mu ne leen di bésu tukki la sooy tukki bésu leen di sooy ubbi sa commerce tamit sooy tàmbali sa commerce mu ne tàmbali ko bésu leen di ndax yéen ci yàlla Shuayb bi ci leen di la tàmbali woon commerce am bi yàlla defal ko ci tawfiq mu am ngañaay gu bëri yéen ci yàlla Shuayb soo ko xamul mooy xatiibul anbiyaa mooy ki gën a am fasaaxa ci yonent yi fekk jël nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko mayoon loolu xutba bi maanaam xutbakat la moom moo gën a gudd fan tamit ci yonent yi ndax nee nañ dund na ñetti junniy at nag yaakaar naa su nekkee xam nga lu junni mooy 3000 ans da nga xam ne loolu lu bëri ndax nettee dañ ne mus na ñëw ci dëkk fekk xale yaa ngi foo ci dëkk bi mu laaj xale yi dëkk bi kañ la fi am te dëkk bi am na 500 ans juróomi téeméeri at mu ne leen xale yi dëkk bi kañ la fi am xale yi daal di ko reetaan dem wax ko mag ñi ñëw laaj ko ne ko seen bi yow lu tax ngay laaj dëkk bi kañ la fi am te dëkk bi am na fi juróomi téeméeri at mu ne leen dama fi jaaroon boobu géej la woon ndox kese la woon ma toogaat juróomi téeméeri at jaaraat fi fekk ndox mi metti na àll kese la ma jaaraat fi tey nag fekk fi jëf moo tax may laaj kañ la fi dëkk bi ñëw ñu ne ko yaay kam sëñ bi mun leen maa Shuayb ñu ne yow déggoon nañ maa mi di wax sa mbir ñoom ci yàlla Shuayb yàlla yónni na ko ñaari yoon xoolal ko yónni ñaari yoon yàlla dafa tàmbali woon commerçant bi bésu lundi yàlla may ko ci ngañaay ñu laaj yonent bi bésu mardi yaakaar naa mooy suba comme suba ñu laaj ko mardi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bésu deret la ndax ci la Hawa njëkk a gis deret suñu yaay Hawa suñu laajee ban bés la njëkk a gis deret mooy bésu mardi la njëkk a gis deret ci la Qaabila rey Haabila ñaari doom yonent yàlla Aadama ci la kenn ki rey morom maanaam deret ngi njëkk a tuuru ci kaw suuf ci bésu mardi yonent yàlla Muhammad nee ne bésu mardi bésu deret la waaye ci la yonent yàlla Jirjiis ci lañ ko rey Jirjiis yonent yàlla la yaakaar naa yàq daaw la mun dégg turam ndax bokkul ci ñu siiw ñi yàlla tudd ko ci alquran ci lañ rey Zakaria ci lañ rey Yaxya yonent yàlla Yaxya ak Zakaria ñoom leen di rey bésu mardi lañ leen rey ci lañ rey saxaratu Firawna jabarkatu Firawna yi ci lañ rey jigéen ji baax jooju mooy jabaru Firawna bi Asiyatu bint Muzahim kooku nga xam ne dañ ko toroxalee te dara warul ñu toroxal ko dul daa gëm yàlla ne rabbi ibni li indaka baytan wa najjini min Firawna wa amalihi wa najjini min al-qawmi az-zalimin rabbi yow yàlla ibni li Asiyatu moo koy wax jabaru Firawna ku baax la yonent bi nee ne tànneeku jigéen ñi ci kaw suuf ñeent rek mooy Mariam Sayyidatuna Mariam tànneeku jigéen ñi def koy mooy Xadijatu ak Asiyatu bint Muzahim ci riwaay Asiyatu mi jabaram moo gën a yées ci li yàlla sax
ci jamono mooy Firawna waaye moom moo gën a baax ci jamono léeg-léeg tamit nga gis jëkkër bon jabar baax léeg-léeg nga gis jabar bon jëkkër baax léeg-léeg nga gis ñoom ñaar yëpp ñu baaxandoo léeg-léeg nga gis ñoom ñaar yëpp ñu bonandoo dana ñëw ci loolu waaye Asiyatu bi ñoo ko rey ci bésu maar bi Asiyatu nekk jigéen di doon yàlla di wax ak yàlla ba koy rey rabbi yàlla ibni lii tabaxal ma indaka ci yow baytan fil janna soo wàññee soo bi tuuti ko dafa amee ko rabbi ibni lii tabaxal ma indaka baytan fil janna xoolal Baye Niass nee na nañ seetaat waxu jigéen ji kii jigéen la waaye góor la ndax léeg-léeg nit dina nekk jigéen yàlla yéegal ko ci maqaama góor yi ndax Baye nee na nit su demee ba effacé dul yàlla saxal yàlla kooku doonte jigéen la góor la koo xam ne dul yàlla daa jaar sa jigéen sa borom ba mënoo gis yàlla doonte góor nga yow jigéen moo tax Cheikh Tidiane inna mina rijaali nisaan wa inna mina nisaai rijaalan am na ci góor ñi ay jigéen lañ am na ci jigéen ñi ay góor lañ Baye Niass nee na bal man baqiya taxta fanaa'i wa salak نهج رسول الحق والنفس ملك هذا هو الرجل انثى ام ذكر والسر للغير وبال وخطر بين بل من فني كجيه بعد البقاء بل من بقي بعد الفناء كيف هو خمنا لنا جيه دef ci yàlla ginnaaw ba nga jeexee wasalak nahj rasul الحق musoobu ci yoo xam yàlla wa nafs malik mu moo bakkanam hada huwa rajul waaye kii koy góor unsa am zakar moo xam jigéen la wala góor وسر للغير وبال وخطر Asiyatu dafa wax ak yàlla ne rabbi ibni lii yàlla tabaxal wàññi son bi tuuti su nekkee ne may dégg rabbi ibni lii indaka baytan fil janna rabbi yàlla ibni lii tabaxal ma indaka ci yow baytan nekk fil janna ci sa janna xam nga wax bi bàyyi nee ne soo ko doon wax bu mën nga wax rek yàlla tabaxal ma néeg ci àjjana waaye yàlla tabaxal ma néeg indaka ci yow fil jannati ci àjjana kon kii moo ngi dund ñaari àjjana am na àjjana boo xam ne moom la ñëpp jaamu yàlla pour jot ko mooy jannatu naim waaye am na àjjana boo xam ne mooy jannatu munim àjjana ki xéewal xéewal yi kooku mooy àjjana yàlla gi ci boppam boobu góor yàlla yi moom la ñuy yóotu ndax yàlla ci boppam àjjana la te amul fu mu tàmbali amul fu mu yem àjjana boo gis daa am fu mu tàmbali am fu mu yem ndax alquran ne kullu shay'in haalikun illa wajha lu ne bés dana ñëw ma effacé ko mu jeex lu dul sama kanam gi man yàlla su nekkee ne loolu la aay bi soo ko téeree nga fekk ne lu ne rek bés dana ñëw mu jeex lu dul kanam gi yàlla kon góor yàlla yi seen itte daa kawe ñu ne comme ñoom duñ jaamu yàlla ngir àjjana muy jeex mais dañuy jaamu yàlla ngir yàlla mu dul jeex naam Baye Niass nee ne لا تشتغل بأنعم إن أنعمت فافرح بمن أنعم إن عقلت لا تفرح بأنعم أنعمت ونقول بغي خيول إلى يالذي خيول بغفاتك خيول فافرح بمن أنعم إن عقلت من سوي بغي كي خيول يواربول بغي خيول يبغفاتك خيول يالا بو jox xéewal moo ëpp maqaama xéewal soo ko amee am lu raw xéewal moo tax am na benn jigéen ci jamono ñu ko tuddee Rabiatu bint Ismaïl daan na dee yàlla guddi di ko wax kulluhum ya'budunaka xawfa naari wa yarawna najaata hazan jazila aw in sakanul jinaana fa yu'tu bi qusurin wa yashrabuna salsabila laysa li fil jinaani wan naari haddun ana la abtaghi bi rubi badila mu ne gaa yaa ngi lay jaamu ngir bëgg a dugg àjjana man nag dama lay jaamu ngir sa jëmm gi ana la abtaghi bi rubi badila soxna si nag maqaama boobu la wax yàlla yàlla tabaxal ma néeg baytan néeg fii indaka ci yow fii janna wa najjini min Firawna musal ma ci Firawna wa amali wa najjini min al-qawmi zalimin Asiyatu bi ñu ko rey ci bés mardi ñu laaj yonent bi ci bés mardi yonent bi di wax mu ne ci leen rey tamit baqaratu bani Israil mooy bani Israil seen nag boobu ñu leen di woon pour bëgg a xam kan moo reyoon waaja ba yonent yàlla Moussa di leen wax inna Allaha ya'muru an tadhbahu baqaratan mu ne nag boobu ñoo ko reyoon bésu mardi moo tax bésu mardi bésu deret la mu continué yonent bi saa sallam ne bu kenn nampatal ci bésu mardi nampatal mooy nga niñ lay fajee pour dindi sa deret bu dee gis sa yaram loolu dañ ko daan fajo arab yi dañ ko daan fajo ak xijaab ko lañ koy tuddee ba sax am na ci hadis bu Ibnu Taymiya indi ci fatawa ne yonent bi ne shifaa ummati fi talaati luqatun min asalin aw ihtijamun aw ayatun min kitabillah shifaa ummati mu ne sama saafara xeet yi fi salaatin yàlla na ko ci ñett wér gu yaram sama xeet yàlla na ko ci ñett
luqatun min asalin mooy benn dànk ak lem aw ittijaamun wala nàmpatal aw aayatun min kitaabillahi wala benn aaya ci téere yàlla yi moo xam ne koy jàng wala dañ koy bind am na ñu ne déet bu ko bind jàng rek ñoom dañu araamal bind gi waaye jàng bi ak bind bi yëpp ku nekk mën naa doon daa def ne aw aayatun min kitaabillahi waxul aaya bi dañ koy jàng wala dañ koy bind nàmpatal yonent bi def ko tere lii may wax ni soo demee ci Uhud ba yaa ngi ko fekk yonent bi dafa tere nàmpatal ci bésu mardi ndax deret du bëri mën naa génn ci di la problème ndax bés bi bésu deret la ci bésu mardi la yàlla wàccee Iblis jëm ci kaw suuf te ci bésu mardi la yàlla sàkk jahannama safara jahannama bi ngeen di dégg ci bésu mardi la ko yàlla sàkk ci bésu mardi tamit la yàlla joxel malakul mawti ci bésu mardi la ko yàlla may digal pour mu jël ruuhu doomu aadama yi am na histoire boo xam ne borom xam-xam dañ koy ñenn ñi dañ koy faral di nettali am ñenn ci borom xam-xam ne histoire bi wéru ma jaate rek pour ñu dégg ko ngir li ma jaar ci malakul mawti ak bés biñ ko may digal dañu ne yéen ci yàlla aadama ba mu wàccee ci kaw suuf yàlla daa yónni Jibril na dem ci malaaka bay garde safara ga te kooku malaaka bi moo ngi tudd Maalik pour mu jël fa benn fekk xaru safara wala fekk safara dem yóbbu Adama am lu mu toggee ci kaw suuf ba yonent yàlla Jibril ñëwee Jibril yonent la ba yonent yàlla Jibril ñëwee laaj malakul mawti loolu malakul mawti nag yàlla def ko sàkk ci meram yonent bi saa sallam dafa xuliqa min ghadabillahi dañ ko sàkk ci meru yàlla nee nañ boo ko fekkee dafa ñàngal ba fa kanam gaa ngi fasu benn pas ñu soo ko tegoon ci juróom-ñaari asamaan yi mag mu nuyu ko Maalik yàlla nee na nga jox ma benn fett safar ma yóbbul Adama mu am lu mu toggee Maalik kii garde safara yi ne ko Adama kii Jibril mu ne ko est-ce que xam nga dégeer safara jàmm soo ko yóbbee ci suuf day lakk juróom-ñaari suuf du ma la jox benn fett Jibril dem yàlla yónni Mikaayil mu wax ko la mu wax Jibril yàlla yónni Israfil mooy kii ci trompette bi su àllaaxira di taxaw mu wax ko la mu ko wax su ñëwee rek ku ñëw rek mu ne ko est-ce que xam nga luy dégeer safara kooku ne ko déedéet mu ne ko dellu ndax dégeer safara jahannama soo ci jëlee benn fett soo ko tegee ci suuf mën na lakk juróom-ñaari suuf yàlla yónni nag Azraïl mooy malakul mawti Azraïl mooy turam balaa ñu ko yónni jox ko mission jël ruuhu doomu aadama ba Azraïl ñëwee ne ko Maalik mu ne ko yàlla moom ma yónni pour nga jox ma fett safara ma yëppul Aadama mu am lu mu toggee mu laaj ko est-ce que xam nga dégeer safara Maalik moo ko laaj kan la ko laaj Azraïl mooy malakul mawti waaye tuddee buñ ko malakul mawti ndax boobu joxaguñ ko mission mu ne ko est-ce que xam nga lu dégeer safara Azraïl ne ko yow kat yàlla mi sàkk safara kan moo gën a xam dégeer safara mu ne yàlla moom la ko gën a xam nag moo ma digal nag ma ci jox benn fett mu jël mu ne ko jëlal soo demee la fa xew yaa xam mu jël fett ba ne mu dugal ko ci baaxul muhiit mu lakk géej gi maanaam ci la géej gi jëlee tàngoor boo xam ne ci la pétrole bi ci la yàlla sàkk pétrole mu teg ko ci suuf mu lakk ba ci juróom-ñaareelu suuf ci la suuf si am maanaam ay doj yoo xam ne dañuy fàggu safara jëlee ko ci safara boobu ci la garab yi sax ci suuf tamit alxuraan ne man maa def mina shajaril axdari naaran ci garab yi tooy yi man maa ci def safara ndax ci suuf si la jógee ci suuf saa ngi jëlee safara ci fett boobu mu daal di delloo gerte ga ca safara nee nañ fett gi def ko delloo tàngooru gerte gi tàngoor gi jeexital ci suuf si moom mooy suñ safara bi yàlla ngi sàkk safara jahannama nag nee nañ bésu mardi kon bésu mardi mbiram yombul daa tàng ndax bésu deret la waaye bésu rotu ruuxu la ci la yàlla la tawoon yéen ci yàlla Ayyuba ne nañ feebar na lu ma juróom-ñaari at ba sax yi di ko gërëm di ko génnee këram jabat su ñëwee delloo loolu moo ngi feebaroon bésu mardi ñu laaj yonent bi bésu mercredi may àllarba mu ne yow mu nax seen bésu gaaf la ndax ci la yàlla lawaloon Firawna ci la yàlla alakoon Aad wa amma Aadun fa amma Aadun fastakbaru fil ardi bi ghayri l-haqq wa qaalu man ashaddu minna quwwatan awalam yaraw anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwatan wa
kaanu bi ayatina yajhadun fa arsalna alayhi waylan aat yàlla nee na tam sàkkul ay doomu aadama yu màgg yu am doole ci kaw suuf ba mel ni aat maa ngi leen yàlla ngi leen alal lan bésu àllar fii bésu àllar ba tamit la alal Samuud giiru Samuud ci bésu àllar ba tamit la alal mooy Samuud mooy ñooñu Yonent Saalih ci la ko yonent bi tere sax nit bu mu takk ay weyam bésu àllar ndax day indi feebar bu tudd baras ci yaram doomu aadama ñu naan ko bésu alxames mu ne bésu alxames bésu faju soxla la bésu faju aaj soo lijjee ci benn aajo wala ngay dox benn aajo boo xam mbiru këyit la wala mbiru nguur la lijjee ci ko bésu alxames bésu dugg ci buur la bésu dugg ci buur la pour lijjee ci say soxla ndax jour boobu la yonent Yàlla Ibrahim duggoon ci buuru Misra mu may ko soxnaam soos bu ko mayoon histoire bi ko gudd lool mu faj soxlaam soxnaam soos tudd Haajara ba mu duggee ca buur ba bésu àllarba la bésu alxames la woon ci la ko mayee soxna soos ñu laaj yonent bi nag bésu àjjuma ji nga xam ne kooku mooy wax di looloo ñu taxoon jóg mu ne yow mu nikaahi bésu sëy la ndax ci la yonent Yàlla Aadama sëy ak Hawa bésu àjjuma ci la Yuusufa sëy ak Zulayxa Yuusufa benn waay la boo xam ne yonent la Yàlla may na ko chatral jamaay mooy taaru bindeefu Yàlla gi soo ko divisé ba pare xaaj rafetaayu bindeefu Yàlla gi soo ko xaajoon ñaar benn bi la Yàlla jox yonent Yàlla Yuusuf am benn jigéen joo xam ne bu tudd Zulayxa déplante jigéen ci xamul ku muy gént kan la ñu ne ko kii mooy sa jëkkër kii nag soo ko xamul mooy buuru Misra ndax moom Yuusuf nekk na buuru Égypte muy jooy di wax papaam nañ ko dem may buuru Misra nañ ko may buuru Misra ba papaam ëmb ko noonu dem jébbal ko buuru Misra ba gisee buur ba fekkee bi yonent Yàlla Yuusuf da daan jooy ndekete xamul ndekete yonent Yàlla Yuusuf a ngi ñëw ginnaaw bi la ko yonent Yàlla Yuusuf fekk moom Zulayxa waaye sëy gi moo ngi am bésu vendredi yonent Yàlla Muusa may nañ ko bintu Shuayb mooy Safura jabaram ji ñoo ko may bésu àjjuma la sëy moom yonent Yàlla Muusa yonent Yàlla Suleymaan ñoo ko may Balqiis mu sëy moom Balqiis mooy reine de Saba malikatu Saba yi ñoo ko may yonent Yàlla Suleymaan encore bésu àjjuma lañ ko may moo tax yoon bi ne àjjuma bésu sëy la ci leen ko may Khadija moom yonent Yàlla Muhammad ci la sëy encore ak Aïchatu ginnaaw bañ ko may Aïchatu ca Makka Aïchatu ngeen juróom-benn at ñu gàddaay Aïchatu am juróom-ñeenti at ñu may ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci atum ñaareel la xewoon ci atum ñaareel bi bëri na lool aw fi sanati thaniyati kuwilat al-qibla ila al-Kaaba wa fiha furidat zakatu al-mali wal fitri was sawmi wa salatu al-iidi wa tadhiya wa fiha aasa Aliyu bi Fatima ci atum ñaareel bi la Aliyu dañ ko may Fatima yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci at bu njëkk gi lañ ko may Sayyidatuna Aïcha boobu Sayyidatuna Aïcha moo ngi am juróom-ñeenti at loolu li tax ma indi ko mooy sëy daa màgg ca Yàlla ba Yàlla tànnal ko bés bu gën ci bés bi mooy bésu àjjuma ñu gis ci biir wàllu sëy yi ñuy waxtaanee ni ak ñaari wëy sëy yi ak yu bëri na loolu am na yoo xam ne jigéen jee ko moom ci kaw jëkkëram am na yoo xam ne jëkkër jee ko moom ci kaw jigéen yi nga xam ne rek jigéen jee ko moom ci kaw jëkkëram am na ci yoo xam ne ak yu aju ci alal la am na ci ak yoo xam ne ajuwul ci alal yi aju ci alal bi ci njëkk mooy can bi nit suñ koy may soxna il faut mu joxe can googu ñaari façon la am na can boo xam ne àq ak Yàlla gi la googoy daganal sëy bi beneen can bi àq ak jigéen gi la googu kenn waxul nan lay toll mën na nekk milliard mën na nekk million mën na nekk 50 000 mën na nekk 30 000 mën na nekk 10 000 waaye àq gi daganal sëy gi borom xam-xam ne rubu dinaar la mooy soo jëlee dinaar bi nga xaaj ko ñeenti xaaj benn xaaj bi léeg-léeg ñu ne 10 000 la léeg-léeg ñu ne 15 000 kon ñu ne su ma nee 15 000 lay gën a jàppale kon can gi il faut mu ñëw pour sëy bi dagan sa digganteeg sa soxna can bi ñuy dagalee sëy beneen can bi pour
pour soxna si la boobu mën nañ ko ñàkk a joxe fekk sëy bi la dëgër mën nañ takk sëy bi indi 15 mille yi nga xam ne mooy daganal sëy bi cer bi nga xam ne mooy àq ak yàlla gi boobu suñ ko indee doon te indi wuñ ba ñuy war a jox soxna si du tee sëy bi wér waaye nag soxna si am na àq pour ñu jox ko cer bi nga xam ne moom la ñuy jox jigéen moo xam dañ koy gaawal wala dañ koy yéexal su ko yéexalee dañ ko war a jox àqam la su gaawee tamit dañ ko war a jox àqam lii àqam la moom soxna si àq boo xam ne daa aju ci àll beneen bi ndax alquran moo ne aatu nisa saduqaatihinna nii la bu aatu nisa jox leen jigéen ñi saduqaatihinna seen can nii la tam mu nekk kado kon loolu farata pour àq jigéen la beneen bi mooy nga dundal ko dundal gi nga xam ne jigéen maanaam war na ci diggante ñaari wërsëg yi góor gi la war jëm ci jigéen yi loolu it alquran moo ñu ko nettali li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi képp ku yàlla may dara na nga dundal sa soxna jëkkër ak jabar suñ nekkee dund gi jëkkër gi la war dund lay soxna si di dund jëkkër gi la war loolu akam la beneen àq bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Hind ñëw na ci moom zawjatu Abi Sufyaan ngeen gis ne diggante ñaari woy sëy yi xéewalu yàlla su ci génnee nit ki da ko war a sant nañ dañoo war a sant xéewalu yàlla pour yàlla dolli leen ndax nee nañ góor yàlla yi nee nañ man kaana fi ni'matin wa lam yashkur xaraja minha wa lam yashkur man kaana fi ni'matin képp ku nekk ci xéewal wa lam yashkur santoo xaraja minha wa lam yashkur dana génn ci xéewal bi ne fekk di yéen ida kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu ni'am Seydina Ali Abi Talib moo ko wéyal yàlla su la wërsëgalee soxna su baax santal yàlla soxna si su la yàlla wërsëgalee jëkkër ju baax santal yàlla sinon soo santul wërsëg bi nga sàggane ko ba teqal koo dal seen diggante la daloon farata daloon dal farata yàlla def ko may soxna su baax mu sàggane soxna si ba teqal ko moom mu def mu ne pour soxna si ñëwaat ba mu mujj fu mu nekk moo ngi woy ci àdduna bi di wax na diitu nadamatal kusa'i lamma ghadat minni mutallaqatan nawal fa kaanat jannati fa kharajtu minha ka adama hina akhrajaha dirar nadimtu mu ne réccu naa nadamatal kusa'i faratan mooy woy réccu naa réccu kusa'i lamma ghadat minni mutallaqatan nawal ba ma fasee nawar fa kaanat jannati mu ne nawar sama ajana la fa kharajtu minha ma génn ci ajana ka adama mooy mel yem ci yàlla adama hina akhrajaha dirar maanaam ba ko loolu yàlla bay ci ajana ñu génne ko mu ne soxna si moo doon sama ajana ba ma ko fasee laa génne ci ajana mel yem ci yàlla aadama man génne woon ci ajana moo tax léeg-léeg nit ki tamit fase soxnaam fekk ñàkk sàmm kóolóore la fekk ñàkk sant xéwalu yàlla la réccu diggal ko suñ benn mag moo ñu daan déetee ni mu ne benn waaye fase woon na jabaram ci caaxaan rek ngir bëgg koo dox ak toroxal waaye nee ne soxna si daal di dugg ci war a ngi sangu ba rafet sol yére bi gën a rafet ci yére yi téye saagam ne ko kon baax na di jaay maa ngi ñibbi mu xool ko réccu la waxoon mu ne ko foo jëm mu ne ko li yaari ma fase naa la mu ne ko déedéet déedéet fas ndax fas yi naan nañ laa la wax fas yi naan nañ déedéet kër nit ki diggante ñaari woy dencante yi diggante ñaari woy dencante yi kenn ku nekk na nga sàmm sa alalu mbokk na nga sàmm sa alalu mbokk sàmm tamit deram sàmm alal bi sàmm der bi gis nga sa jëkkër pour ñu yàq deram am na ci misaal ci yenn ci jigéen ñi du ñëpp fu ñu toog rek dañuy toogaat seen jëkkër sa jëkkër du mën a leen suturaal parce que yaa ko war suturaal jigéen ñi bëri nañu waaye dafa tànn pour nga ànd ak moom te sëy nekkul pour ñaari fan nekkul pour ñetti fan pour sa dund yëpp la ku la tànn pour nga ànd ak moom seen dund yëpp kooku soo toogee foo toogee ko war a sagal war a ko ŋàññi waroo yàq deram waroo yàq àll la ñaari saar ci alquran ñëw na ñoo ngi tàmbalee waylul te waylul mooy safar ñaari saar yooyu benn saar bi day wax ci ku yàq alal beneen saar baa ngi wax ci ku yàq der waylul lil mutaffifiina yàlla ngi wax ak ñi yàq alal
ñi yàq alal waylun li kulli humazatin lumaza yàlla ngi wax ak ñi yàq deru doomu aadama yi moo tax yonent bi nee ne wax ci nit loo xam ne jéem la sax nga seey sa yaay juróom-benn fukki yoon ci biir kaaru Màkka bi nga jëw benn doomu aadama ak benn arab maanaam xam nga sëy maanaam njaalo rek dafa arab su nekkul sa yaay su nekkee sa yaay mu gën a garab te fekkee ci kaaba bi su nekkee sa yaay nekk ci biir kaaba bi fekkee benn yoon la garaaw na mais nga seey sa yaay fekkee jaaro la ci kaaba bi juróom-benn fukki yoon nga wax ci nit benn yoon naka suñu loolu yoon ci beneen moo ko gën a garab moo tax benn kenn ci saaba yoon fii saaba yi Cheikh Tidiane dafa toog ak Cheikh Tidiane ne ko adduna bi alaku na jëw li ci yonent bi wax su nekkee mbir bi noonu la mel adduna bi alaku nañ mu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne ko parce que jëw dafa tasaaroo te yonent bi nee na nga seey sa yaay juróom-benn fukki yoon ci kaabu Màkka gi nga jëw benn yoon nit moo ko gën a arab léegi nag yow yàlla nga yónni pour nga xeetali bi dem yàlla yow Cheikh Tidiane nan la ñuy def Cheikh Tidiane ne képp ku jëw ci yéen nit na jàng benn salaatul faatiha yónnee ko moom kam jëw su paree mu wax allahumma sawaabu haadihi salaat umdihi li kulli man lahu alayhi haqqun aw tibaatun aw mazlamatun min yawmi xuruji min batni ummi ila yawmi alqiyamati allahumma ij'al haadi arbaabi duyuuni wal mazaalimi yaktasibuuna minhu ala qadri ansibaati minni min maalin allahumma inna kulla man lahu alayhi haqqun aw ala walidayya faghfir lahu wa li walidayya innaka ala kulli shay'in qadir mu ne nga ñaan mu ne bis pénc bi yàlla képp koo xam ne lekkoon nga Allah wala nga reen ko bakkan wala boo nga jëwoon ko ci barke salaatul faatiha bi dañ ko jox lañ ko war a jox ba mu des ñu delloo la des te salaatul faatiha te salaatul faatiha jurul yàlla rek moo xam salaatul faatiha ni mel sànq maa ngi nettali maa ngi Oustaz Aliou Ba ñoo ngi doon wax ci Baye Niass salaatul faatiha ñoo ngi doon wax ci salaatul faatiha benn borom xam-xam dafa mos a toog ak Baye Niass ne ko yéen ñii da ngeen ma jaaxal yéen Tijaan yéen moom salaatul faatiha ngeen jël rek def ko muy julli benn julli ci yonent bi bu salaatul faatiha daal daanaka faalewu leen salaatul faatiha rek salaatu Ibrahima gi allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima lu tax ngeen jël rek favoriser salaatul faatiha mais julli salaat yi benn la salaatul faatiha julli la salaatu Ibrahima yi julli la léegi lan mooy farq bi lan mooy différence Baye Niass wax ko ci teg ak tey gi ne al farqu huwa al-miqyaas mu ne différence bi mooy nattukaay mu ne ko parce que julli ci yonent bi yëpp dañuy wax yàlla nga julli ci yonent bi addal xasa li mu doj yi nga doj yi su ko malaaka yi ñëwee xam adda qadri al-ataa na nga julli ci yonent bi lu toll ni topp taw yi yàlla na nga julli ci yonent bi lu toll ni pepp suuf yi yàlla na nga julli ci yonent bi lu toll ni guddi yi ak bëccëg yi yàlla na nga julli ci yonent bi lu toll ni biddiw yi mu ne loolu yëpp ñu saa bi mën nañ ko xam waaye salaatul faatiha da nga julli ci yonent bi julli gi nan lay toll xaqa qadrihi na julli gi toll ni maqaama yonent bi toll ca yàlla xaqa qadri mooy dégg maqaama ak yonent bi ca yàlla nan toll julli ci yonent bi lu toll noonu mu ne ko man mii naa yaari ko xaqa qadri rasulillah kan ci biir moo xam dégg maqaama yonent bi ca yàlla mu ne kenn xamoo ko mu ne hada huwa al farq fil mikyal bàyyi ne ko loolu mooy différence sahabatul amrillah في كل مذهب لذاك رسول الله غير مؤيس له أيض آلاف من الكل شاهدا تحير فيه خاطر المتخصص باي نتنا من ني باي صحاب دوخنا موي خوسنا موي دوغنا لأمر الله جينا ci yàlla في كل مذهب ci bépp doxtaay ci bépp xuusukaay ci biir حقيقة المحمدية pour ma bëgg a xam lu dégg yéen ci yàlla Muhammad لذاك رسول الله غير مؤيس naaguma maa ngi xuus ci biir حقيقة المحمدية ma fekk lahu أيض آلاف من الكل شاهدا maanaam fekk juróom-ñaar fukki junni kiiraay jaar sama diggante dégg yéen ci yàlla Muhammad تحير فيه خاطر المتخصص maanaam képp kuy xaatim ci dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay jël waaye ma yegg ci dégg yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon li ma bëggoon wax foofu mooy ñaari way dencante yi kenn ku nekk na respecté sa morom ci alal respecté sa morom tamit ci deram ñoom ñaar yëpp tamit nañ muñ sëy muñ la waaw mag ñi ñoo daan wax sëy daan nañuy waañ soo muñul doo yàq soo muñul sa xaas jamono ñu toggee mat yi léegi gaz la
soo mujjul sa xaas doo mën a yàq il faut sëy muñ nekk ci gis nga yem ci yàlla Isa yem ci yàlla soxna soo tudd Mariam yaay Isa ba mu ëmbee Isa lan la wax laytanii mittu qabla haadha wa kuntu nasiyan mansiya damaa waroon dee léegi ma nekk fàtte guñ fàtte alquran ma la wax yàlla rek a mën a fasax alquran bi kenn mënul wax ba yegg waxoon ne dañ maa waroon a fàtte ma dee ñu fàtte ma dee def ne laytanii waroon na ma mittu qabla haadha ma dee balaa lii ndax gars yi dañ ko jàppee dafa njaalo te moom mosul njaalo xamul ko loolu métti ko mu ne waroon naa dee qabla haadha balaa lii di xew wa kuntu ma nekk lan nisyan fàtte man seen guñ fàtte kooku ma nekk guñ fàtte ma nekk fàtte guñ fàtte loolu mooy firi kenn du ko xalaatati ci àdduna gis nga ba muy wax lii xamul ne ki nekk ci biiram bi suñ demee jamono milliard doomu aadama dana nekk ay taalibeem ci Isa yi nee nañ ci hisaab ñoom ñoo ko hisaab nag nee nañ ci wàllu calcul ne chrétien yegg nañ 1 milliard te ñoom ñëpp yéen ci Isa lañ gën ndekete su xamoon ne moom doom ji moom dana dem ba milliard doomu aadama topp ko dana muñ kon du wax laytanii mittu qabla haadha wa kuntu nasiyan mansiya te xam nga ñaar yooyu dencante dañuy war di laajte biir gis nga laajte biir daal Xadija ak yonent Yàlla Muhammad ci laaj biiru Xadija jigéen di baax yooyu ci conseil am la xam ne ndekete la koy dikkal malaaka la bu jóge ci yàlla du seytaan ndax jinne su la dikkal yonent bi ca raalu Hira daf daan daw ñëw di wax zamiluni seytaane ma jàpp waaye Xadija moo ko ne yow seytaane du la mos a jàpp mu koy conseillé yoo xam moom ndax yow da ngay teew gar da ngay jokk mbokk da ngay def nii da ngay def nii mu dem ci nijaayam di laaj nijaayam ko nettali mu ñëw di wax leen si yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gis nga ñaari woy dencante yi baax na toujours xel du doy loo bëgg a def laaj ko sa morom lu mu bëgg a def laaj la ko ngeen nekk ñaari xel ndax su nekkee nit ki daa doy loo benn xelam benn xel doy wax ko suura bay na la alquran wax moo tax nasaa yu Xadija yi conseil yi Xadija di conseil ci yàlla nga te moom la yàlla tànn pour mu jottali yonent yi nekk ci génn ci li yàlla sàkk di gestu koo xam ne soxnaam la te jigéen la di ko laaj loolu mbir la yonent bi dégg na conseil jabaram Umu Salma dégg na ay conseil yeneen te fekk sax ay jigéen la ñu gis ne ndekete ñaar yooyu dencante yi baax na kenn ku nekk di déglu sa morom waaye su nekkee ne sa jabar ku baax la conseil yëpp lay conseil tamit yu baax ndax léeg-léeg nga gis soxna soo xam ne macha allah conseil muy conseil ci kër dara du ci baax laa di yëpp koy laajee bi dara baax ñoom ñu nekkee ci benn jamono benn buur boo xam ne dafa am benn baadoolo bu ñëwoon indi ko benn jën kar benn baadoolo dafa ko guddee maanaam rëbb jën maanaam mool la mu am benn jën bu baax mu ne bii moom dafa ko yóbbul buur di kar baadoolo nag su joxee buur karo dafa am lu bëgg maanaam dafa bëgg ñu may ci biir mbooloo mi ñu ne rëbbkat bi jën ba mooy mool ba indi na benn jën bu ngande bu doy waar bu yéeme nee na dafay ñëw pour jox ko buur di karo ñëpp lay di capale ba mu ñëw jox buur bi jën ba macha allah buur bi léegi dem ak soxnaam buur bi daal di jël ñeenti junniy dirham ay dërëm ñeenti junniy dirham mooy loolu xaalis bu bëri jox ko ndeysaan baadala soxna si daal di ko wax ne ko ñaata la mu ne ko ñeenti junniy dirham mu ne ko loolu dafa bëri kenn yëgu ko nag waaye da koy conseillé seen diggante kenn gisul loolu mu ne ko léegi nag loolu mu ne récupéré ñaari junni mu ne nan laa koy récupéré mu ne ko laaj ko jën bi su nekkee ne góor la nga ne ko jigéen laa soxla woon jox ma ñaari junni su nekkee ne jigéen la nga ne ko góor laa soxla woon jox ma ñaari junni ne ko ne ko su waxee góor nga ne ko jigéen laa soxla woon jox ma ñaari junni su waxee jigéen nga ne ko jigéen la jën bi jigéen la nga ne ko góor laa soxla woon jox ma ñaari junni mu woo waa jigéen mu ne ko yow sa jën bi lan la mu ne ko bii nag góor jigéen la ñaar yëpp la ñaar yëpp la mu gerte soxna si xamatul lu muy wax mu léegi bañ koy jox ñeenti junniy dërëm yi am na dërëm bu war mu daal di gaaw rek kër dërëm bi moom baadoo la soxna si ne ko gis kii baadoo la kii jarul wax li xoolal dërëm bu war xam nga ko fee bàyyi ñeenti junniy dërëm benn dërëm bu war mën na ko bàyyi da ngay gaaw ni xoolal nit ko génne waaye kii woo ko waaye
na tamit dañuy wax jabar na topp digal jëkkëram ma ne waaw na fekk jëkkëram digal ko su nekkee ne jëkkër dañ ko digal mooy yàlla bu ci dugg ndax loolu jaar nañ ko ci histoire ci taar yi ci benn jigéen bi baax di tudd Xawlatu koo xam ne qad sami allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha yàlla wàccee na ko ngir moom jigéen bi Xawlatu dafa nekk ak jëkkëram heure julli jot Xawlatu jóg pour julli balaa heure bi di jàll jëkkër ji ne ko damaa soxla mu ne ko damaa soxla waaye bàyyi ma pare julli bàyyi ma pare julli jëkkër ji mer bi mu paree julli mu ne ko yow def naa la tey comme sama yaay ba ko waxee loolu soxna si rek wax ji rëy na ci moom mais xamul léegi nan lay def ndax mën na continuer see jëkkëram wala déedéet ndax jëkkër kat su waxee jabaram yaa ngi mel ni sama yaay tey loolu beneen wax léegi ba jëkkër di soxla ba ko soxlawaatee mu ne ma dee mu soxna si ne ko dee nga ne man def nga ma ko sa yaay balaa maa seeg yow il faut ma dem laa jëm ci yàlla xam ndax dagal na nga seeg man wala déet kon nekk sa jëkkër su lay digal dara sàmm ci sa affaire yàlla waaw sa jëkkër moom moo féetee ko waaye nag yàlla la sàkk laa taa'ata li maxluuqin fii ma'siyatil xaaliq la wax day wax ba mu demee laa jëm ci yàlla Muhammad yonent bi ne ko loolu yàlla wax moo ci dara toogal ba yàlla wax ma ci dara soxna si ne tiit waaw di wax man nan laay def am naa moom ay xale su nekkee ne yàlla dafa ñëw te xale sama diggante moom xale yi nan laa leen di def in damamtuhum ilayya jaa'u wa in damamtuhum ilayhi daa'u su ma leen jëlee tàpp leen ci sama bopp ñu xiif ndax aw ma lu ma leen di dundee su ma ko bàyyee sama doom yi ñu sànku ndax du leen toppatoo mu nekk di wax di jooy Aïchatu di ko defal di ko wax mu neel ci saa rek la tasami Allah wàcc qawla allati tujaadiluka fi zawjiha saar boobu nee nañ mooy saar boo xam ne amul benn laaya booy jàng ci saar bi lu moo ngeeg baat Allah ba saar bi jeex soxna si moo ngi wax noppiwul yàlla ngi wàcc ay alxuraan bi ci yonent bi qad sami Allahu yàlla dégg na qawla allati tujaadiluka fi zawjiha soxna soo tudd Xawlatu di wéranteeg yow fi zawjiha ci jëkkëram tudd Aws Aïcha nee na man de maa yéemu yàlla ak neex nopp yàlla mu ne soxna si la muy wax xam naa yonent bi sax dégg ko la may dee nii te yàlla dégg na ko ci juróom-ñaari asamaan toog ak sami Allahu yàlla dégg na qawla allati tujaadiluka fi zawjiha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ne soo demee nga wool ma sa jëkkër ma wax ko àtteeg yàlla yi mu woo awsu ñëw mu ne ko yow da ngaa jël sa jabar duurale ko sa yaay kon fi mu nekk nii da ngay woor ñaari weer mu ne ko man damaa néew kàttan manuma woor mu ne ko kon soo mënul woor da ngay goreel jaam mu ne ko man aw ma benn jaam aw ma dara mu ne ko kon da ngay xool juróom-benn fukki miskin nga leeloo leen nga toggal leen ñu lekk juróom-benn fukki miskin nga toggal leen ñu lekk mu ne man lu dina lekk sama néeg sax amu ko lu dina lekk lu dina war a lekk sama néeg sax amu ko yow ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon li may def mooy xaar yonent bi dem jël benn saaku tàndarma ne ko jëlal saaku bi nga leeloo ci juróom-benn fukki miskin mu ne wala yonent bi miskin yooyu may leeloo maa leen gën a soxla saaku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kulha summa astaghfirullah tajidillaha ghafuran rahim kulha dama lekk ko summa astaghfirullah nga baalu yàlla tajidillaha nga fekk yàlla tawwaban rahiman nga fekk yàlla maanaam kuy jéggale moo tax sëy dafa sensible diggante jëkkër ak jabar léeg-léeg yàlla dana leen boole jëkkër ji baax lool ba nekk sax yonent waaye soxna si bon gis nañ ko ci yoon ci yàlla nuuxu ku baax la lool waaye jabaram ja tëggee ko yées jëmu yàlla gis nañ yoon ci yàlla luutu ku baax la lool tëggee ko yées waaye gis nañ Firawna ku bon la lool waaye jabar ci tëggee ko baax yàlla mooy sàkkee noonu doomu aadama léeg-léeg jigéen dina indil jëkkëram problème boo xam ne day waaj a yem asamaan
ngir léeg-léeg mbonam moo tax yonent bi nee na laa xayra fi nisaa wala sabra anhunna yiw nekkul ci jigéen ñi waaye góor ñi mënuñoo muñ ci jigéen ñi waaw yonent bi saa sallam moo digle sëy nekk sunna ba nee ne ñaari rakkaat koo xam ne da ngaa sëy moo ëpp juróom ñaar fukki rakkaat yoo xam ne célibataire julli na ko ca yàlla maanaam waaw ñaari rakka yoo xam ne bu fekk jabar julli na ko moo ëpp juróom ñaar fukki rakka yoo xam ne ko amul jabar julli na ko yonent bi saa sallam nee ne man nakaha lillahi wa ankaha lillahi istahaqa wilayatallah man nakaha lillahi képp ku sëy ngir yàlla wa ankaha lillahi nga am doom sëyloo leen te yàlla tax istahaqa wilayatallah kon am nga wilaya bi yàlla wilaya mooy xaritoo yàlla maanaam wëlu yàlla kon sëy dafa rëy dafa màgg ci yàlla diggante ñaar ñi sëy lii war ci ñoom mooy kenn ku nekk bañ a lor sa morom ndax ànd gi li ko dajale li jaamu yàlla la sëy jaamu yàlla la yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nikaahu sunnati fa man raghiba an sunnati fa laysa minni sëy sama sunna la képp koo xam ne da ngaa bañ sama sunna bokkoo ci man am na ci jamono yonent bi ñoo ne woon dañuy fase seen jabar dootuñu takk ci jabar ndax yàlla ne nañ ko ragal comme niñ ko war a ragale toppul la xaqatu bàcc boo ko yonent bi déggee def ne maa baalu qawmin yatanazzahuna an shay'in alladi afaluhu lu tax am na ay nit yoo xam ne dañuy jéem a bàyyi yoo xam ne man maa koy def maa ngi génn ci ki nga xam ne bakkan Muhammad moo ngi ci moom inni la a'lamuhum billahi wa ashadduhum lahu xasya maa leen gën a ragal yàlla te maa leen gën a mën a jaamu yàlla maa leen gën a xam yàlla te maa leen gën a ragal yàlla te man am naa ay jabar yoon ci amoon na fukki jabar ak benn xam nga nag yoon ci su amee fukki jabar ak benn man nga wax loolu bëri na waaye boobu da ngaa gisul yoon ci yàlla Daawuda yoon ci yàlla Daawuda amoon na téeméeri jabar yoon ci yàlla Daawuda amoon na téeméeri jabar su yoon ci yàlla Daawuda amee téeméeri jabar xam naa ne nga loolu bëri na waaye yoon ci yàlla Suleymaan doomam ñëw am junniy jabar yoon ci yàlla Suleymaan amoon na junniy jabar kon sëy sunna yonent yi la waaw yonent bi nag nee na jigéen danañ ko takkee alalam danañ ko takkee taaram danañ ko takkee askanam danañ ko takkee diineem waaw jigéen danañ ko takkee ngir àll nga takk jigéen fekk alal bi nga soxla loolu amul mu jëndal ndax man ngaa xëy alal bi dem jigéen danañ ko takkee ngir taaram man ngaa takk soxna ngir taar gi waaye loolu amul mu jëndal ndax taar man na xëy dem day dem jigéen man nga ko takk ngir askan gi xëy na mu bokk ci yàqu wéy amul solo waaye yonent bi ne waxtaan bi sax ci diini teri ba jeexal sooy takkal borom diine borom jikko bi rafet gis nga ci jamono yi léegi yonent bi ne ci bani Israël am na benn góor yàlla bu baax wëriyu yàlla amoon na jabar waaye jabar bi yàlla ko nappe woon mu ñaaw lool day am ci soxna yi yoo xam ne kenn mën leen xool loolu yàlla rek moo koy def ndax yàlla mi sàkk rafet moo sàkk ñaaw waaw waaye yonent bi def ne isa arsaltum fa arsilu lisaanal wujuh soo yónni sax yónni ko rafet kon soo takk jabar te ngeen nar a dund seen bii yëpp foo toog mu toog sa rek fexe ko rafet tuuti mu taaru am na ci solo lool waaye am na ñoo xam ne moom buubu goro yàllaa ko def mais wali yàlla boobu daa amoon soxna soo xam ne dafa ñaaw lool léegi wali yàlla bi dem jaamu yàlla ba yàlla may ko ñetti ñaan yu nangu mu ñëw ci soxna si def alhamdulilah kontaan yàlla may na ma ñetti ñaan yoo xam ne lu ma ñaan mu nangu yàlla moo ko may ñetti ñaan yoo xam ne lu mu ñaan yàlla nangu soxna si ne ko kon de sëñ bi xam naa ñaan bi njëkk bi moom dañ ma koy may rek nga ñaan yàlla rek comme ni ma ñaawee mu def ma war a def rek ne ko waaw boobu dinaa la ko may boobu su ma delloo sa jàkkate boobu laa jëkkee waaw heure bi leen jël rek mu leen sa jàkkate ne yàlla may na ma ñetti ñaan yu nangu maa ngi lay ñaan benn ñaan bi sama soxna daa ñaaw yàlla noonu nga ko defee woon damaa bëgg rek nga def ko mu taaru ba képp ku gis xam ne kii ku taaru yàlla maa ngi lay ñaan ba mu ñibbi si kër ga yegg si fekk soxna si moo gën a taaru ci ñeenti jamono wallaahi yàlla daal mooy wëlbati mbir def ko ko neexee rek maa bay na xam de si def ni woon ci baax ci xaal yughayyiru llaahu min xaalin ilaa xaal ndekete soxna si nag ba mu yégee ne moom tey moo dàq ci adduna bi bu commencé fontoo jëkkër ndax léeg-léeg soxna yi suñu suuree rek yow
état commencé naa ko seen jëkkee léegi ko woowee xam na def ma nànk ñi ma soxla dañoo bëri waaw soxla dañoo bëri vraiment waaw léeg-léeg sax yaa ngi dégg ne moo wax ay gàtt ba bëri yàlla gi mujj mer ne kii bàyyi maa moom maa ngi sa ñaari ñaar waaw danaa rek la teew mu dem te yàq ne rek ñàkkaar yàlla yaa ma yor ñetti ñaar benn bi dem waaye rek naa ko de maa ngi lay ñaan yow yàlla sama soxna soosu nga xam ne maa ñaanal pour nga def ko mu gën a rafet yàlla defal ma ko comme baax foofu dafa dellu kër ga fekk soxna naa ngi mel ni baax kenn mën ko xool raw na ñaaw la na melo léegi nag ba ko waajur soxna yi déggee dañoo ñëw ci moom ñu ne ko seen bi ngir yàlla ni may ñu doon suñu doom pour nga def ko baax foofu muy ñaaree comme que daal noonu la ko def mu rafet ngeen nekk si jàmm ñaanal yàlla mu delloo ko mu mel na meloo rek ngeen dund seen dund ngeen daan waaw ñu ñaan ko rek ñaan ko mu delloo ci jàkka ji ndeysaan ne yàlla benn ñaan nga ma dese woon dimbale ma nga defaatal ma ko sama soxna si mu mel na meloo yéen ci yàlla Muhammad nee ne am na ci soxna yi ay musiba lañ wala ñetti ñaan yu nangu àdduna ak àllaaxira xëjoon nañ waaye ñetti ñaan yëpp dem na ci benn jigéen nga xam ne moo ngi mel na meloon ba léegi waaw kenn mën ko xool ah léeg-léeg da ngay gis jigéen dina am xel dimbale ci këram rafet gis nga am na ñoo xam ne yàlla may leen ay xel nga takk leen di xel rek jar na yàlla may leen ay jikko nga takk leen di jikko yi jar na yàlla may leen diine nga takk leen di diine gi jar na yonent yàlla Moussa ci jamono am na benn góor boo xam ne moo ngi jëkkëram dafa ñàkk ba sonn léegi jabar benn guddi dañoo tëdd rek jabar bi ne ko waaw yow xanaa ñun nekkuñu ci jamono yonent yàlla Moussa nga ko kay mu ne yonent yàlla Moussa lu mu ñaan yàlla nag nañ dem ci moom jooytu ko suñu jafe-jafe mu ñaanal ñu yàlla may ñu wërsëg ñu am ñu dundee sonn rek waa dina jëkkër ci ñoom laa ñu ko wax rek bañ xëyee rek lakki-lakki rek dem ci yonent yàlla Moussa ne ko yow la yàlla dénk jamono bi yow yaay ubbu jamono bi yaay yonent yow la yàlla yónni ñun dañoo sonn man ak sama jëkkër dund leen jafe-jafe bu ne ci kooku ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ñu yàlla mu ubbil ñu buntu wërsëg yow la yàlla def nga nekk buntu suñu diggante ak suñu borom yéen ci yàlla Moussa ñaan yàlla ne ko dinaa leen may wërsëg waaye wërsëg bi ci benn at lay jiire ñoom ñoo xam su at bi passé wërsëg bi day tëj may naa leen ko comme nga bëgg a tukki rek def ñu may la visa benn at comprendre at bi jeexee rek foo nga dem ñaani waat ah jëkkër ji bëgg a insister jabar ji ne ko baax na kaa ñu dem nañ ñibbi ñu ñibbi dañoo ñibbi rek buntu wërsëg commencé ubbeeku yàlla di leen sotti wërsëg rek wërsëg di jóge fu ne jabar ji ne ko bi ñaari weer jàllee ñett mu ne ko jabar ji moo ne ko bul fàtte nag wërsëg gi ñuy yent yàlla Moussa ñaanal Moussa wax nañu leer benn at ci lay yem nañ fexe profité dimbale miskin yi ba suñu alal jeexee bu ëllëgee miskin yi suñu fàttali ko suñu delluwaatee ci ñàkk fekk kenn duñu reetaan ndax nit ki daal waxtaan la ginnaawam fexeel nekk waxtaan rek te loo am rek nañ ci jàppale sañu bopp pour bu ëllëgee ñu mën laa gërëm ba nga ko waxee loolu mu ne ko léegi nag ni fexe mu ne ko am na benn centre boo xam ne commerçant yi fa la ñuy daje ñoo ngi jëlee ko fu ne ci àdduna centre boobu nañ fexe tabax fa kër bu yaatu boo xam ne dañ koy def mu am juróom-ñaari bunt bu nekk fële ci benn yoon boo xam ne ay commerçant dañ fay jógee pour ñëw di commerce fu waay jógee rek ñëw ci kër gi su ñëwee añ reer su ko neexee mu fanaan fekk ñun ñoo leen di jox kër gi jox leen lekk jox leen naan ñu daal di tabax kër googu mu nekk kër bu yaatu bu yaatu def ko juróom-ñaari buntu mu tombé juróom-ñaari yoon yoo xam ne commerçant yaa ngi jógee fu nekk pour daje foofu di def commerce waaye commerçant yi ku ñëw da nga añ ku ñëw da nga lekk macha allah da nga naan te da nga soo bëggee fanaan da nga fanaan soo bëggee yenn da nga yenn mu continué noonu lu mat juróom-ñeenti weer at mi jeex mais seen wërsëg continué di dem rek soxna si laaj jëkkër ñun de at mi jeex na waaye ba léegi yàlla ngi wërsëgal doy na waar ñu dem ñaari weer ñetti weer ñeenti weer
ñu daal di lagg ñoom ñaar dem ci yoon ci yàlla Moussa ñu ne ko yow de benn at nga ñu waxoon waaye at bi passé na de waaye li ñu yor de daanaka moo ëppoon la ñu yoroon ci at bu sax mu ne mu laaj yàlla ne man maa leen ubbil benn buntu ci wërsëg ñoom ñu ubbi juróom-ñaari buntu ñeer sama jaam kon man yàlla du ma nangu ñoom ñu gën maa gore yonent bi saa sa loolu nee alxalqu iyaalullahi mooy biddeef bi ñooy njabootu yàlla ahabbul xalqi ilallaahi anfa'uhum li yàlla gën a bëgg ci njaboot yi mooy ki gën a mën a njëriñ njaboot yi kon man benn buntu laa leen ubbi loon ñoom ñu ubbi juróom-ñaari buntu dootuma tëj buntu boobu abadan gis nga soxna su mel nii macha allah kii nii ñu mel ni jar nañoo takk ndax seen xel yi macha allah lii ñuy tëjee mooy sant yàlla bi ñu yàlla defee ay mbokk ñu ànd te yàlla tax te Baye Niass loolu la mooy sabab man nañoo am ci foofu liggéey Mawlana Cheikh Ibrahim Niass kon ñun ñëpp war nañ wax benn baat mooy jërëjëf Baye. Baye Niass ne pour nga nekk taalibe du nekk sa njàmbaar waaye ndogal bu yàlla jëlee ko ca asal Baye Niass nee na ba yàlla dajalee ruuxu yi ca bindee ruuxu ca aalamu arwaax yàlla ngi ci kenn si yàgg nee na bi kenn si yéeti uuki mu qabla taarufi taharraka min sirri makaan bi kenn si yéeti ba yàlla nekkee ca kenn si yéet te koom-koom bu rëy yàlla ne man koom-koom laa woon kenn xaw ba bëgg ñu xam ma sàkk yoon ci yàlla Muhammad pour bindee mi xam bi kenn si yéeti ca kenn si yéet boobu bàyyi ne uukintu fa la ma yàlla roofoon waxuma aw kuntu am na ne uukintu am na bi kenn si ca kenn si yéeti aw kuntu wala ca kuntu ga kuntu ne kansa kuntu kon maqaama la kansa maqaama la moo tax ne bi kenn ziyee si ca kenn ziyee aw wala ca kuntu ga waaye bi kenn ziyee si ca kenn ziyee uukintu lañ ma roof kenn xam ma ci wali yàlla yi ruux ya nekkoon foofu aw benn ruux ma xam na Cheikh Ibrahim bi kenn ziyee si uukintu qabla taarufin boobu taarufu arwaax taharraka min sirri ma kaana saakina mooy ruux yem ci yàlla Muhammad daal di jur ruux yëpp fàqee ko ci ruux yem ci yàlla Muhammad وكنت قبل تعارفي تحرك من سر ما كان ساكنا بعد اثنين بذاك بدا التشكيل وبلغوه يتسعه من نحو سره جلك وتكل الجرم ويمشي على محمد روح باي ادم صح كفو جور موي روح يمشي على محمد صلى الله عليه وسلم روح يمشي على محمد وسلم ونتحرك من سر ما كان ساكنا روح الى فاقه روح يمشي على محمد تشكيل ام ويتسعه بذاك بدا التشكيل من نحو سره بعد وأولئك من ذاك الزمان boobu la ma yàlla tàggal sama taalibe yi mu ne sàkk ñii ñii topp leen di naan Ibrahim bàyyi na ilaahu naa ba fii ci kaw la tey dama toppoon ñoo ngi topp sama ginnaaw ba léegi kon ñun sant nañ yàlla bi ñu yàlla boole ci ñooña gis nga am na xaari daan wax bàyyi na moo ci jekk ci laa ñu bàyyi la wax wala yàlla yu bëri lim naa ci ma juróom-ñaar fukki wali yu wax nañ wax yoo xam ne nit ñi dee ci yéemu te bañ koy wax waxuñu ko seeni maqaam mais ci maqaam si Ibrahim lañ koy wax balaa ngaa xam nga xam leen ñoom xam bàyyi nga xam ne rek dañoo amoon maqaam rek gis nga aludul faari dafa taxaw benn bés ne qul lilladina taqaddamu qabli wa man ba'di wa man adhari ashjani yara anni xuzu wa bi yaqtadu wa li yasma'u wa tahaddathu bi sababati bayna alwara qul lilladina taqaddamu qabli waxal gaa yi ma jiitu wala yàlla yi ma jël qabli wa man ba'di ak waxal wala yàlla yi ñëw sama ginnaaw wa man adhari ashjani yara wala yi nga xam ne maa ngi ñëw bokk jamono ne leen anni xuzu su ngeen di jëlee leen ci man ndax mbir mi maa ko yor noonu la ko yàlla def anni xuzu so bi yaqtadu su ngeen di roy leen ma wala yasma'u su ngeen di déglu leen ma su ngeen di waxtaan ci yàlla wa tahaddathu bi sababati bayna wala waxtaan ak sama bëggee ci yàlla ci diggante bi dem kon lii Baye Niass moo ko moom nit kooku la ñu yàlla seet Baye Niass la demaanu ñun naxuñu parce que waruñu boppam koo xam ne daa dem ba ne faqadtu nafsi wa faqadtu al-kulla fa saara minni waaridi laa hawla faqadtu nafsi dem naa ba gisatu sama bopp faqadtu al-kulla gisuma dara fii yàlla rek a fi nekk xam ne kooku naxul ba mu génnee àdduna gaa yi ñëw ca Thierno Abdoulaye Diakhé bokkee wéykat yi ñu ne comme que seen série génn na àdduna fi mu nekk nii dégg leen ci ngeen nekkoon seen série ñuy njëkk yëpp Cheikh Abdoulaye ne suñu waroon boppam su génnee àdduna ñu wuti keneen waaye dem yow yóbbu ba te yàlla mu ne
antu wa rabbukum yéen a ngi yàlla ngoo ndax loolu dafay wax xeer ko man zajja bika fi anwaari xadaraat fa qaal laka anta wa rabbukum sa sëriñ mooy ki nga woomoo ci péeyu yàlla yi dem ko jañax na ci xadara bi yàlla gi ne la yaa ngi ñëw kooku soo ko gisatul sa yow nekk ci ndax woon la bokkoon yàlla la woon moo tax Cheikh Tidiane ku la tegtal ci jaamu yàlla yi bëri sonal na la ku la tegtal ci boppam nax na la ku la tegtal ci yàlla laay na la biir da laka alal amali faga ak dafa am na ci ay sëriñ yoo xam ne soo ñëwee ay gaw yu bëri lañ lay def ngay wér di ba ne os yonent bi ne fa inna al mubtata la arda qata wala zahara abqa yonent bi ne kay jaamu yàlla yu bëri yi maanaam dogul benn meetar te digga dammal jaam na yàlla ba digg dem te demul fenn jaamu yàlla yu bëri déedéet parce que am na benn kàddu koy dégg si sëriñ mu yëgal la ci maqaama boo xam ne soo jaamoon yàlla junni at doo ko yegg Cheikh Tidiane moo ko kalimatun waahidatun turaqqibu ila maqaami laa turaqqibu ilayhi darajatan laa hasalat benn baat koy dégg ci wóolu yàlla baat bi yëkkati la yóbbu la ci maqaama boo xam ne soo jaamoon yàlla junni at doo yegg ci maqaama boobu benn wóolu yàlla boo yàlla mayoon na ko moom suy jàpp ci biir njàpp bi rek lay jàng kaani alquran ba jeex taw bi yàlla la ngeneelu yàlla ci jaamam bi kenn mën ko wéet benn waay dégg ko naay caaxaan la rek loolu li mën na ko ci biir jàpp nga wàccee ci kaani di benn fukki yi man de daa dem ba ca waaja suy jàpp ma dégg sama nopp bi dégg la muy jàng ñi ñi dañoo mën a kàcci waay nee na mu dox laajte wala yi bañ woon ko mu ne ko damaa ne woon nag pour seetanteelu lenn loo xam ne gaa yaa ngi koy wax nee na yow sooy jàpp fa ngay jàngee kaamil balaa ngaa pare mu ne ko wallaay mu ne ko waaw léegi sooy jàpp rek man moo xam naa ko sooy jàpp rek ma yëg boo lii ngir jàpp rek waa ji ñëw dégg na ko boo lii bi jël gémmiñ bi nga sës ko ci nopp waa ju ne kaap benn kaap la wax kaap waa ji daal di naaw bañ koo daan xam booba yaakaar naa ko ne tiis baa la wax moo ngi tim léegi ko ne fajar ba mu jógee géej naa ci yàlla mi sàkk yoon ci yàlla Muhammad dégg naa alquran ca njëlbeen ba mu jëntee léegi ne wali bi daa jël alquran bi root ko ci kaaf bi sànni ko ci nopp mu roppeeku naa ci nag foofu amuloo taw bi yàlla fa lay jaar génn ak Baye Niass bi mel noonu lay am ci moom Baye Niass da ngay gis fii ci Mauritanie benn naar boo xam ne ci wilaaya la judd ci xam-xam la judd ci maanaam macha allah ci alquran la judd ñun suñ mbooleem xam-xam yi fii ci Mauritanie dañ ko leen jëlee képp ku jàng alquran bu neex jamono dépassé dañuy wax Mauritanie la jógee fa la ko jëlee képp ku daan wax arab mu neex ñu ne Mauritanie la ko daan jëlee jamono wëlbatiku taarix wëlbatiku ñu gis lu kenn musu woon gis nit ku weex ña doon jàngale di wan ne ñoom ñooy borom tariqa bi ñoom ñooy borom alquran ñoom ñooy borom diine wëlbatiku del koos yi di rootal bàyyi doolam toolam di ko rootal daanam di ko bayal toolam di ko bësal yaramam loo xam ne kenn musu ko gis ku toll ni Cheikhaan nga xam ne baayam wali wi la baayam wali wi la maamam moo indi fi tariqa bi mooy Mouhamadou Fadal nit ku sell ku xam yàlla ba suñ daan wax bàyyi sax moom dem leen daan wax xanaa da ngeen di caaxaan waaye ba mu yegsee ci koos yi ba mu yegsee bàyyi ca koos yi maanaam macha allah maanaam place la boo xam ne ku fa fekk bàyyi soo moytuwul rek ci saa si nga lakk ndax léeg-léeg nekkul koos yi fay du ngi daan moo tax ñoom bul nax wi soo gisee ñu lakk ci bàyyi ba jeex ba mënatuñ gis leneen dul bàyyi ñoom dañoo dund ay yaama koos yi bés jee nekkoon ca koos yi dégg soo ko xamee da nga xam ne mooy bés ay yàlla di wax boo dakkil bu ay yàlla fàttali gaa yi bésu yàlla yi loolu yàlla ko nettali ci alquran bés la yoo xam ne lépp yàlla la woon foofu rek koos yi rek ngay gis ñi julli di wax allahu akbar am ku tàllal loxoom ne ñaas kàbbaree ko dugg ci biir loolu te doon ci dara te foofu amul kenn ku utilisé kenn ndax kenn ku nekk loo dox kii nekk sa wet moo la gën a dox dañoo xam ni majaalin illa an sirra bi nurihim azizun ala abwaabi moo tax nax yi bul nax wi waaye dañ koy saabiqu saabiqiina wa cheikhu yasbi wa yudiru lkubuusati wal kubuusi nax wi ba muy ñëw ci bàyyi bul nax wi naa bi njëkk ci bàyyi ca koosi mu ne saabiqu saabiqiina naa ba moo jiitu ña jiitu ña tanaare moo jiitu wa cheikhu yasbi bàyyi sa ngi nandal wa yudiru lkubuusati wal kubuusi kaas ak kaas day xel li ngeen jox kii su naa rek mu xel li beneen jox keneen naa ba dañ daan zigar si kaw olof ba ñëpp sonn nelaw mu tàmbali moom naa bi bàyyi na jóg leen naa bi wax a def jóg leen ñu jógaat zikar wax a def la ma xewoon kenn mënu koo ñettali foofu Cheikhaan yi jógee bari ak xam-xamam Mauritanie wala yàlla ko sal maamu moo indi tariqa lan indi xam-xam la kenn mënu ko jaaxal ci xam
ndax bu dee ba am dara gisuñ ko gën a mën a wéy loolu mu seetaan wóyam yi macha allah soo xoolee diwaan da nga wóor Mauritanie ba tey doo gis ku rafet ay wéy ba yegg seetaan bàyyi si boppam sax nee na ko anta ashharu minni lakinna mamduhi akbaru min mamduhi yaa ma gën a mën a wéy waaye ki may wéy moo gën ki ngay wéy ndax yow man ngay wéy man yoroon ci lay kooku waa jooju daa bu jógee gannaaw dem ci seet lay gaañe di wax ndax dégg la wala dégg moo ngi ànd ak pas-pasam ak déggoo su nekkee ne bàyyi leneen la moom dee leer ci saa ndax ka nar a ñëw ci moom su nekkee ne xam-xam rek la ci moom lay su nekkee ne juddu gu rafet su nekkee ne wilaaya alquran mokkal def yaa ngi nekk ndaw naan téere yi macha allah tariqa ci daa moom sama ma ko indi fi xam koo gën a jaaxal mu yow ñuy julli gis nga julli koo si gat mbir yooyu ay mbir la waaw yoo xam ne macha allah ku moosul mbir mi mën na ko ñette ci biir julli ji dégg na ci ay gars yoo xam ne da ngay gis ñuy onk di wax ci biir julli xam nga nag léegi aarif billahi bi dina toll foo xam ne aarif dañ koy yóbbu ba muy onk di wax te fekk yëpp waaye nag moom la nitu charia la moom Cheikh Hani nitu charia la onk bay gars yi onk ay bind bay gars yi di bind yëpp moo koy dérange moo ngi fas yéene ne suñ seetlalee rek mu yaakaar bàyyi nekkoon na wax ak gars yi di julli di onk ak di bind léegi nga xamul ne moom ci cadre de zaman la ñëw ki kon ci wali yàlla ci jamono ki yàlla dénk sirru yegg nit ñi ca yàlla wali bu mot soo ñëwee ci moom sa xol bi day mel ni benn verre bu am ndox lépp lu nekk ci biir verre bi moo koy gis bàyyi di selma rek mu ñëw rek ne bàyyi alhamdulilah masal gars yi moom julli wu ñii wax leen julli wu ndax julli ci moom ko bàyyi ne ko loolu dem tëtër ci léegi dama arabtaan ne ma sallu sa xel su nekkul woon ci ñoom sa xel soo leen bàyyi woon xel loo xam ne julli wuñ comme que dañ leen a bàyyi xel mooy fi suñu borom doon ba waaye xam léegi ki muy waxal def ko bëgg a jàngal ne yow ba nga kàmbale ne allahu akbar yàlla gi da ngay lu dul yàlla waratoo sentir leneen lu dul yàlla waratoo yegg bind mais nga war a ne mucc ci pays bi yàlla gi ba dootoo yegg nit lu dul yàlla kon bàyyi fi mu ko tontoo moo ko rek mu nekk ak bàyyi ñaari at kar bi ñaari at bi matte bàyyi ne ko wala waa daal di uti naa wala naa wala ni kar bi mu ne ko waajur yi ne def alquran ne nañ nàmpal seen doom yi ñaari at kon ñaari at yi mat na maa ngi lay may digal nga rek Cheikh Hani boobu moo ngi départ ci yàlla ba léegi moo ngi dox te du dellu ginnaaw abada gis nga ñun kooku la yàlla may bàyyi moom nga xam ne bàyyi nee ne man sama sayu ca yàlla yonent yàlla Muhammad moo ko lemal kafaaniyati sayril ana wa qaadani ila zaati la najdun ara aw hadid kafaaniyati sayril ana man sama sayu yonent bi moom moo tënkal jafe-jafe yi ak coono yi aw ma coono dama gestu rek fekk yegg naa suñ borom te den sax boobu moo ngi nekk ci la saa waxat kan ma kat yi indi naa waxat na jami ko jël lañ ci tax daal kafaaniyati sayril ana wa qaadani ila zaati yonent bi moom moo jëm ci jëmmu yàlla gi la najdun ara aw hadid amul lenn lu ma gàllankoor du montagne du xur ba mu ñëwee nag moom ci kafaani googu boobu lañ may dafay si xaar bi tey di ana ko kulluhum bi jël bi naa la mun a bàyyi nee ne man tamit maa leman sama taalibe yi àll seen diggante ak seen borom danañ yegg yàlla te fekk dañu am benn jafe-jafe kon la ko yonent bi saa sallam mayoon moom la ñu may kon boobaa ñoo ngi sant yàlla ci xéewal boobu di ñaan yàlla nañ ci yàlla delloowaat ay ati ak ànd ak yokkute seetlu gi yàlla ko yàlla def ci def ci gën a gërëm yàlla barkeel ndaw ñi yàlla barkeel mag ñi maa ko gis naa leen yàlla barkeel ndaw ñi yàlla barkeel Madiou Baye waaw jërëjëf moo gudd mbokki zikarkat yi ñoo ngi noonu di ñibbi Pape Diop ñoo ngi leen di gërëm bu baax macha allah zikar bi neex na tànn yàlla yokk ci barke alquran mu ne dama ne woon Mahdi ñu tëjee Mahdi la wax Mahdi la waaw xam nga Mahdi fa yaa fawza ummati li ummuhum Taaha wa Isa wa Aliou Baye gis nee ne yem ci yàlla Isa suy julli day fekk imam Mahdi moo ko jiite imam Mahdi nag kenn la ci ahlu bayti rasulillah fa yaa fawza ummati Baye gis nee ne yéemu naa ci xeet yi nga xam ne ye ummuhum Isa wa Taaha wa Aliou Isa dina jiite ci xeet ci yàlla Muhammad ñëw na fekk Mahdi moo ngi jiite te moom yonent bi jiite woon xeer boo xam ne yonent bi jiite na leen yonent ci yàlla Isa jiite leen
Mahdi yu ñëw jiite leen bàyyi ne yéemu naa ci texe ji li ma waxoon danaa ci yow mooy benn bayt la boo xam ne bàyyi ne ko teg di ci wax ay hadis yoo xam ne hadis yi ñoo ngi junj njabootu mooy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim bàyyi dafa tënk hadis yi man na ñeenti hadis ci benn bayt ne sayaati zamanun la tazalu ummati wa ma qaala fi Isa suluhun li hizbihi sayaati zamanun yonent bi nee na ci hadis sayaati zamanun ala nas sayaati ala nas zamanun alqaabilu fihi bi diinihi kalqaabili ala jamr للعامل فيه أجر 50 قالوا منا أو منهم يا رسول الله قال بل منكم لأنكم تجدون في الخير أعوان yonent bi nee na jamono dana ñëw képp ku téye sa diine da ngay mel ni ku téye xaalu safar mu ne jamono jooju ku góorgóorlu ba jëfee sa diine da nga am tiyaaba juróom fukki nit mu ne saaba yi ne ko juróom fukki yooyu ci ñoom la wala ci ñun mu ne juróom fukki saaba képp ku góorgóorlu ba jëfee sa diine da nga am fay juróom fukki saaba yéen nan lañ ko amee yonent bi ndax man maa ngi seen biir lépp leen lépp ngeen jaaxal ma du ngeen am fitina waaye nag ñooña amuñu ma nekk seen diggante pour du leen jaaxal ñu laaj ma kon ku góorgóorlu ci ñoom boo mucc ba téye sa diine am nga fay juróom fukki saaba mooy sa yaati zaman bàyyi nes nee ne ñooñu di yonent bi di jox junj rek ko cafaasi bu bas ñooñu di yonent bi di junj di wax kenn ci ñoom am na garab bi juróom fukki saaba génn ñu sama taalibe sa yaati zaman la tazal yonent bi wax ne beneen hadis la tazal ummati zahirin ala alhaq la yadurruhum man xaalafahum aw man xadarahum hatta yati amrullahi wa hum ala dalik mu ne sama xeet yi duñ deñ du deñ benn mbooloo ci sama biir xeet du deñ benn mbooloo ci sama biir xeet yi ñoo ngi feeñal dégg kenn du leen lor ba ndigalu yàlla ñe ba bés ci mu yàlla ñe hatta yati amrullahi wa hum ala dalik bàyyi ne mbooloo moomu sama taalibe yi te ko teg fu wér ndax fa inni wa in kuntum akhira zamanuhu la arju bisharatin amini li sahmi fa inni wa in kuntum akhira zamanuhu nekkee ne man ñëw naa sama jamono mujj la arju yaakaar naa bisharatin amini mbégte yonent bi doon bégal li sahmi sahaba bi yaakaar naa mbégte yoon man génn ma ci maa ngi mooy sa yaati zaman la tazal wa ummati yonent bi wax ci hadis ne sama xeet bi ummati kal matar laa yudra awwaluhu xayrun am aaxiruhu sama xeet bi dafa mel ni taw nag xamoo ndax ndox mu njëkk ma moo gën a baax wala ndox mu mujj ma ndax ndox mi saxal gàncax bi manoo xam ndox mu njëkk bi la ci taw bi wala mu mujj moo ne sama xeet bi noonu la mel barke daa ngi ci njëlbeen moom nga ca mujjantal kenn xamul ban moo ci jël mu ne barke bu mujjantal boobu yent bi génn ma man ak sama taalibe mooy daaka daan mu ummati ba maa qaala fi Isa ak la mu wax ci Isa mu ne la yudrikanna al-masiihu min haadihi al-ummati aqwaaman innahum la misluhum aw xayrun minhum salaasa marrat yonent yàlla Isa dana di fekk ay nit ñu mel ni yéen wala ñu gën leen baax ñetti yoon yàlla du toroxal xeet boo xam ne man maa njëkk yonent yàlla Isa moom mujj ci xeet waaye nag ñooñu muy fekk bi bokk na ci sama taalibe fayaati masiihu wa rijaaluhu bi diini imaam al-Haashimi tadayyan bàyyi moo ko wëy soo demee ca droit bi sécurité ko gis kon bàyyi leen def na fa ne hunaalika amal fay jamono ji lay fay gi di motal aduna la shakka lan tara siwa aarifin billah wa sharqu mutqan doo gis ku dul aarif billah soo koo gis rek aarif billah Cheikh Abdoulaye nee ne faydu gi mot na umumul afraadi motu gox waaye jamono jooju di bàyyi def mooy umumul afraadi mooy motu ku ne motu gox mooy gox koo ñëw rek dañ fa fekk xaalis ba ci àdduna te affaire bi daa gaaw bàyyi daanaka bi faydu bi tasaaroo ak léegi matagul sax ñaari téeméer faydu gi tasaaroo ak léegi àdduna bi fees del foo dem rek dafa am ñoo xam ne ca Nigéria daje nañu ak Seydi Ali Cissé ak sëñ Baye Mbaye Niass ñuy aji Màkka ñu daje ak ñoom ci aéroport ba kenn ci ñoom di waxtaan ak ñoom laaj leen fan leen jógee ñu ne Sénégal la jóge Kaolack am ku ne Kaolack amoon na benn borom xam-xam ci ñu njëkk ñi la bokk
waaye kooku yéeme téere boobu tudd Kaasiful Albaas ak kenn ku nekkoon ak moom mais man kay li ma gën a yéem ci téere mooy muqaddima boobu waajoo di tudd Aliou Cissé def ay waay yow jamono amatul ñooña léegi nag xamuñ bàyyi gi tudd Aliou Cissé lañ taxawal di wax kéemaan gi mooy Baay Ñas bi yam def yéen na muy faydu bi na muy defee amul benn mouvement ci àdduna bi muy tasaaroo muy yaatu ni faydu bi di yaatu su nekkee ne yaa ngi dox ci àdduna bi di gis macha allah loolu nag bàyyi bi mu dundee ci àdduna activité yi noonu la meloon fa subhan bi yow fi daxwatan bi konaki sani u qadiri li shiuni yotu bàyyi ne fa subhan bi yow diidee rek maa nga yow daxwatan bi konaki ba ñuy wax nit yi boobu wàcc naa konaki sani u qadiri li shiuni yotu lii mooy jëf borom kàttan nga xam ne mooy wëddeel mbir yi lu ko neex rek lay defee taawul yow ma fi misra bi makkata aw kon aw taw fa yursidu kullahu fawra ila min hadihi ahwal comme na ko ganayee di waxee ni mu dundee woon activité yi ni mu doon yëngatoo te du sonn ci yàlla loolu la faydu bi di doxee faydu bi nag li muy fi mooy luy sotteeku rek te fa muy jóge du jeex te fa muy dem tamit du fees ba abada yàlla ci yàlla naan yàlla ñu yàlla boole ci ñëpp faydu yàlla ñu yàlla boole ci soppee Baay Ñas soppee yi organisé yi ci jotaay ji nii yàlla leen yàlla yokk fépp bëgg a yegg yàlla leen fi yàlla yegg lépp luñ yóotu yàlla nañ ko jot lépp luñ moytu yàlla naa sori lépp bi yàlla yàlla barke ci ndaw yàlla yàlla barke ci mag yàlla yàlla barke ci dund yàlla yàlla barke ci mbay yàlla yàlla barke ci jigéen yàlla yàlla barke ci góor lépp luñ yëngu rek yàlla leen ci yàlla yàlla nañu ci yàlla ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp ñoo ngi jéegul nag jotaay ñi yàgg na lool waaye ñu ngi ñaan yàlla yàlla ci yàgg teew ànd ak yokkute di doon li wax yàlla yàlla rek moo war yàlla yokk lépp أول دعوانا وآخرها والحمد لله من دين الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. بالإجابة يحب العذاب
كنت أراني نلت كل مقالني ما قد هبت خائبا من ربي بل كلما هبت شكرت نعمه في ظاهر وباطن أسراري في الغيب والمواطن ذا تكدري وذاك أعظم موهبة ومن يكرم لنا هوى بطيبة فلتدرنا كل الشرور أبدا وسرمدا يا رب سليا على المختار وآله وصحبه الأخيار نعم الشفيع المصطفى ونعم هي الوسيلة على